Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. ana ña doon wax Ousmane Sonko salafiste la bëggul Serigne Touba bëggul mag ñi te bis bu ñu ko falee dana taxaw xeex Serigne Touba dana xeex aussi magi diine yépp yi nga xam ne ñoo ngi fi ndaxte moom bëggul mag ñi. ana ña doon wax waa Pastef seen projet mooy mabal li nga xam ne moom la fi mag ñi tabax. ana ña doon wax Ousmane Sonko bis bu ñu ko falee la muy njëkk a def mooy dem Touba daaneel xabri yeeg yu ni mel. tey Ousmane Sonko ci kàttanuk sunu borom mënees naa wax ne fal nañu ko jaarale ko ci Diomaye Faye décision yi ñu njëkk a jël bokk na ci jël téere Serigne Touba dugal ko ci njàngum école mi nga xamante si ne léegi ñiy jàng ci école bi danañu mën a jàng li Serigne Touba bind. loola 1960 ba tey Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi Macky Sall jaar na fi kenn mësu koo def kenn mësul jël mbindum mag ñi dugal ko ci école bi ngir jàngal ko xale yi. ci kàttanuk sunu borom ci dogalu borom bi xasiida gii ñuy wax kun kaati man dugal nañu ko ci école bi nga xamante si ne léegi xale yi dinañu ko jàng li nga xam ne mbindum Serigne Touba la bu mbind ci loxoom jagleel ko ndaw yooyu. kon ña doon taxaw di wax ni ñii ay salafiste lañu ñii bëgguñu mag ñi ñii daaneel njàngale mag ñi ak liggéeyu mag ñi moo leen yëkkati yaakaar naa ne juum nañu ña ci ëpp juum nañu laa mën a wax ci ñenn ñi waaye ñeneen ñi ci des juumuñu woon waaye dañu doon jël wax ju ñaaw jooju di ko xeexe nit wala di ko xeexe ay nit muy lu ñaaw lu bon. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga.